Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yéen a fekk loolu te ànd ak wér ci ndigalu Serigne Mahmadan Mbacké xalifa Serigne Maam Thierno Aïssa Mbacké ak mboolem jabootug Maam Thierno Aïssa Mbacké ci kilifteefu Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Baye Mbacké Touba Ndia ak mboolem jabootug Serigne Baye Mbacké Serigne Modou Oumy Mbacké ibnu Serigne Baye Mbacké ak mboolem jabootug Joxaane ñoo am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci bésub xasida bu mag bi ñuy amal samedi juróom benn fan ci weeru décembre 2025 ca Pikine gannaaw raay suufu pont parrain yi Serigne Fallou Bousso ambassadeur Serigne Lamine Mbacké moom Serigne Cheikh Gawane ak Serigne Ousseynou Mbaye bëgg Fallou marraine yi soxna Awa Ndiaye bëgg Fallou ca Kër Massar soxna Mam Say ak soxna Binta Thiandoum bésub xasida bi di bésub nangu ñaan Serigne Modou Oumy Mbacké di ci rendre hommage Papa Dame Gueye Papa Biram Gueye Serigne Fallou Diop Louga soxna Ndiolé ak soxna Mané Diagne programme bi bu nu xëyee jàngum alquranul karim ñaan yàlla mu leeral xel yi leeral xol yi dalal invité yi 14h ñu julli tisbaar dalal loxo yi sunu borom subhaanahu wa taala ñaan ko jàmm ci biir réew mi buñ ca noppee teewlu kuréelu xasida yi rajas ak durus xasida li ko dalee 19h di cérémonie officielle bi Serigne Modou Oumy Mbacké di ko yëgal mboolem kilifa diine yi kilifa aada yi mboolem autorité yi rawatina maire bu Pikine gannaaw raay di ci woo mboolem taalibe yi mboolem jullit mboolem jàngkatu xasida yi mboolem këru diine yi mboolem xarit yi soppe yi ak wóllëre yi di ci woo mboolem daayira yi rawatina daayira Majmahun Nurayni mboolem daayira yu Pikine gannaaw raay mboolem njabootu Serigne Mor Sis Gueye ak fédération Muhsinina wal Muhsinati ci njiital Seydina Ousmane Mbacké Baye Fallou Serigne Cheikh Thierno Aïssa ci wàllu karange Serigne bi di ko yëgal mboolem agent de sécurité yi mbokk jullit yi mbokk talibe yi bés ba ngoog bésub xasida yi bésub pajum aajo bésub defaru samedi lay doon juróom benn fan ci weeru décembre 2025 ci Pikine gannaaw raay suufu pont assalaamu aleykum wa rahmatullah Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul.